أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك بروم توبا سان إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي عن هاتي سان إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي عن هاتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وعولياء خسيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل ملك كان مناسيا وأخساه الملك ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله بارك بروم توبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من حماسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli barkeb Serigne Saliou mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant sunu wasila Serigne Touba Xaadimul Rasul di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk tey jataayub Xaadimul Mustafa Xeyrul Xadim sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko naka noonu lañ koy ñaanale mboolem fu kilifay diine mën a nekk ak mboolem foo xam ne lislaam ji àgg na fa mboolem fu kilifa nekk rek tey doxe diine ji wala nga di ko bëggee te di ko safoo noo ngi lay ñaanal jàmm fu mën a doon ak foo mën a nekk tey ñaan sunu borom defal ñu jàmm ju sax dàkk saadatu daare ni di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoo jàkkaarloog ñun ci suñu télévision bi nga xam ni mooy Ardoué TV nekk fii ci diaspora Italie di nuyu ñëpp ñi koy seetaan te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom mu mel ne danoo ñëw fas yéene ànd ak yéen li nga xam ni mooy émission boo xam ni cant gi leen ko tuddee cant gi nag ñëpp ngi ci biir ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibi Mouhamed Thiam xasaayit moom Serigne Touba Serigne Saliou ak Serigne Cheikh Badar Diop ñu ma feggool moom itam di taalibi Serigne Massamba Diop Sam di yëkkatikatu xasida di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñoo fas yéene ànd ak ñun cant gi nga xam ni mbooleem loo xam ni diini ji rek ndax cant gi moom dafa yaatu ndax lépp lu waay am lu nekk rek yaa ngi ko amee ci ak cant moo tax sunu borom bi tabaraka wallahu wa taala daal di wax ni ad'uuni istajib lakum ñaan leen ma may leen waaye bu yemoon ca loola mu neex mu daal ñu cay dolli ni la in sakartum la azidannakum waaye bu ngeen santee rek ma dolli moo tax borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëw ni sakara rabbunal karim sënu ki sukkuran laa yërim ibnu ki laay la maa yërum indal alimu masiti moo tax tabarakallahu lépp ci ak cant la ne ndax sunu borom nee na ku sant mu dolli moo tax ñu fas yéene saa su nekk di ànd ak yéen ci émission cant gi di ko ànd ak Serigne Cheikh Badar Diop mbooleem kilifay diine ji mbooleem jàngkati xasaay ji mbooleem koo xam ne diine ji yaa ngi ci biir rek yaa ngi ci biir cant gi daanoo ñëw fas yéene ànd ak yow émission bi liggéeyal ci suñu borom lépp loo xam ne digal nañu ko ñu fas yéene ko ànd ak yéen mbokki téléspectateur yëpp ñu ngi seetaan ñu ngi leen di ñaanal jàmm kon Serigne Cheikh Badar ñu lay bàyyi rek ñu présenté émission bi tabarakallah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te njabootu Serigne Touba gi yëpp noonu ngi leen di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général kullu Baye Fall mu yàgg fi lool te wér ak xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñaan gudd fan ak wér gu yaram noonu Serigne Mouhamed Thiam xasaay di waxee ñu fas yéene ànd ak yéen émission bu bees bu tudd cant gi fii seen télévision Ardoué TV Touba Italie di télévision boo xam ne dafa ñëw ngir yeesalaat njàngalem mag ñu baax ñi waaye itam yeesalaat njàngalem Serigne Touba Xaadimu Rasuul ni ko sëñ Mouhamed Thiam waxee daan fas nañ ci yéene ànd ak bépp jàngkatu xasaayit boo xam ne yaa ngi ci réew mi yàlla dogal na ni tamit bëgg nañ ci ànd ak ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu féete Sénégal waaye ay bu leen ko jot gi maye daan fi ñëw fii di yeesalaat mbindu mag ñu baax ñi
jànkatu xasaayid yi ak waxtaankat yi diine yi ñoom ñëpp daañu ànd ak yéen daanu ànd ak ñoom seen émission bii di cant gi fas yéene am ak ñoom ay jotaay yu am solo kon nag na ko ñëpp xaar fii seen télévision Wadduha TV incha allahu rabbi fukki fan ak juróom yu nekk lay am ci weeru nekk incha allah na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax télévision bi daal ñëpp la fi nekkal dañoo ñëw ngir yeesalaat bindu mag ñu baax ñi bindum Xaadimu Rasuul daan ko ànd ak Sëriñ Mohamed Thiam xasaayit Sëriñ Cheikh Badal Diop ak bépp tàggat yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag Sëriñ Mohamed dañ lay bàyyiwaat kàddu gi su ko defee ñu tàggatoo téléspectateur yi ñuy seetaan. ok jërëjëf Sëriñ Cheikh Badal tabarakallahu kàddu yi mën na te matale na naka noonu noo ngi ñaanal comme ni nu ko waxee rek mbooleem fu xalifa généraux nekk tey ziare bu baax Sëriñ Cheikh Fall jëmm mi nga xam ne moo fi nekkal tey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin sama borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne maamam ju baax ji àndee woon na ko Xaadimu Rasuul sunu yaakaar tey ëllëg mu àggale ko ak Cheikh Mamadou Mountakha mi ba àggale foo xam dana kawe suñu jortu waaye naka noonu ñu ñaanal itam Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtala mi nga xam ne tey liggéey yu mel nii bu demee ba am ci diaspora bi ak ci Europe ak Amérique ak fu mën a doon way juróom bu baax wa Cheikh Mouhamadoul Mourtada góor yàlla liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam ne moom itam mu ñëw fa ko way juróom wa tegoon mu teg ko fa tabarakallahu di ñaan sunu borom guddalu fanam kon ñoo ngi leen di jox dig daje fukki fan ak juróom yu nekk fii ci Wadduha TV ci diaspora ci Italie fas yéene ànd ak mbooleem kuy tagg yonent bi mbooleem ñi nga xam ne itam ay daayira Soxna Jaara lañu daanu ànd ak ñoom ci cant gi mbooleem ñi nekk ci kër Sëriñ Tuubaa yi ak fu waay mën a nekk ak mbooleem tarixa bu mën a doon daanu am ak yow jataay bi nu leeral liggéey bi ni muy doxee ndax Serigne Saliou Mbacke jàmbaar bi daraan wax ni sa law de li ma ñor mooy diine l'islam sa law lu dul l'islam oma ci yàq oma ci defar tànk yooyu rek lañ fas yéene jaar di leen jox dig daje fa tabarakallahu kon na ngeen ñu xaar macha allah dana am solo dana neex mboolem faay mën a nekk rek na koy bàyyi xel saa su tàmbalee kon Sëriñ Cheikh Badal ñu jox téléspectateur yi fukki fan ak juróom yi nekk fii ci Wadduha TV ci Brescia incha allah sana illahi bil munajati وابدا أخنا يدي عن هاتي سان إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي عن هاتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وعولياء خسيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل ملك كان مناسعا وأخساه الملك ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله بارك برم توبا